mbokk yi ñu ñëw tey ci bis boo xamante ni wax di jafe na lool waaye du tee dinañu jéem ngir xamale leen ak jëmm ju sell ji fi bàyyikoo jëmm ju tedd ji fi bàyyikoo di Sëriñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous. Sëriñ Abdourahmane mu ngi gane jamono kii nii atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñett ñii di juróom fukk ak ñeent kon mi ngi wàcc ab liggéey ci juróom benn fukki atam ak juróom ñett wala juróom benn fukki atam ak juróom ñeent moom nag Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moom borom Darou Mouhty mooy waajuram bu góor soxna Diop di waajuram bu jigéen bokk ci kokki Serigne Makhtar Numbe kon sunu borom tànnal na ko ay waajur ci diggante Mbacké ak kokki diggante Maam Maaram ak Serigne Makhtar Numbe Diop ni maamam borom Darou Mouhty moom nag bi mu matee dal jàng moom ak Serigne Fallou Mbacké ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké ab seex la kenn ki Cheikh Abdoul Khoudous tuddee ko Serigne Fallilou Mbacké moom Serigne Touba moom mii nag mu duppee ko magam Serigne Abdourahmane Mbacké moom borom Darou Mouhty mi tëdd ci Darou Manane gi nekk diggante Touba ak Mbacké ñi ngi dalee alquran ci Serigne Modou Fati Gueye Diop Serigne Modou Fati Gueye Diop njabootu Serigne Abdoul Khoudous mbaa ñi ci ëpp ci moom lañu dalee alquran sëñ Modou Fati Gueye moom Serigne Modou Makhtar Diop mi nga xamante ni waajuram soxna Numbe Xari Diop ak soxna Fati Issa waajuru borom Darou Mouhty ñoo bokk Serigne Kokki Njaga Issa ak soxna Absa Mbacké kon Serigne Modou Fati Gueye moo ko dalal alquran jëlee naa léegi rek ci Serigne Bachir Abdoul Khoudous magam mu ni ma bi ñuy jógee ci Serigne Modou Fati Gueye di ñëw Darou Salaam booba Serigne Cheikh Binta Sarr moom Serigne Mbaye Sill moom Serigne Mirina Serigne Mbaye Sill di nijaay Cheikh Abdoul Khoudous doomam Serigne Cheikh Binta Sarr moo yoroon daara ja ca Darou Salaam ci wetu Mirina Sill Serigne Bass nee na ma maa fa jiitu Serigne Abdourahmane ak Serigne Fallou ak Serigne Makhtar mi toog tey toogaayub Serigne Mahamadan Koso nee na ma ñoo fa ñëwandoo nee na Serigne Abdourahmane bi mu ñëwee bi ma ko laajee foo toll laqad radiyallahu nee na daf ma ni foofu de laa toll li nga xamante ni wax nañu ni Serigne bi mu bàyyi ko ci géej gi ba ñëw Louga bi ñu jëlee Serigne Bassirou bi mu ko laajee àlluwaam foofee la toll woon Serigne Bachir Abdoul Khoudous nee na ma maa laaj Serigne Abdourahmane ba mu may fekk ci daara ji foo toll mu ni ma laqad radiyallahu la toll nee na booba Serigne Makhtar Koso moom mu ngi toll ci tabaraka mu nekk fa ba seexam boobu di Serigne Fallou wàcce fa ab liggéey ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn 1966 kon sëñ Abdourahmane Darou Salaam googee fa la jàngee ba wattu alquran bi mu ñëwee itam waajuram yebal na ko ci Serigne Abibou Mbacké imam moom ak sëñ mbokkam sëñ Makhtar Koso moomu ak Serigne Bachir Abdoul Khoudous mu jiitoo leen fa ñaari weer ak Serigne
Mamor moom sëñ Mahamadan Koso ñoo nekk ndoo woon ci Serigne Abibou di jàng xam-xam. Serigne Abdourahmane moom fa dem ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent 1969 bi mu jàngee ba peeg xam-xam yépp nag la ñibbisi ci wetu way juróom Daarul Muxti. am na ñu wax ni amoon na xemmemteefu génn dem ci réewi arab yi ngir jàngi waaye way juróom Cheikh Abdoul Khoudous moo ko toogloo. kon boroom xam-xam bu yaatu bii di Cheikh Abdourahmane Mbacké li mu jàng lépp fii ci Sénégal la ko jànge. li nga xamante ni l'administrateur bu Njaaréem di la Self bi muy def seere ci Serigne Touba wax na ni Ahmadou Bamba mooy nit ku ñuul ki gën a dégg arab yi te musta génn Sénégal musta jàng ci réewum arab waaye jëmm ji di Cheikh Abdourahmane Mbacké musta génn Sénégal musta dem ci menn réewum arab. ci wàllu xam-xam dañu daan wax ni boroom xam-xam bu wàcc ab liggéey kàggu gu lakk la, maanaam bibliothèque bu lakk la. waaye loolee day sang bi di Cheikh Abdourahmane Mbacké weddi na ko. moom day Mbacké la ko dale ci sunu maam Adama bu jamono ji téere xam-xam yi fi nekk yépp tekki na ko ci làkku wolof. bu njëkk ci cassette magnétophone la ko daan def di ko tasaare. bi CD xewee muy compact disc mu di ko ca def di ko séddale ba bi nga xamante ni clé USB am na, ay clé la daan jënd ci xaalisu boppam sol koy téere xam-xam ba mu fees mu di ko séddale. man de CD bu mu masaan a génne yónnee na ma ko mu ngeeg man fii. clé USB itam ku ma fa mas a àndal dem fa jox na la ko te téere xam-xam rek ñoo ca nekk. kon jàngalekat bu mag bii nga xamante ni daaraam ji day booba àddina di tukki génération yi ñëw Cheikh Abdourahmane Mbacké du ñu jamaloon teeg moom ci kaw suuf waaye dana leen jàngal. ndax juróomi continent yi day foo ci dem di nga fa fekk ñu Serigne Abdourahmane jàngal. bii ba léegi maa ngi jot ay message, maa ngi jot ay woote, ay soxna, ay góor, kenn ku nekk ni man de li ma jànge ci moom xawma nu mu toll. jëmm ngi noonu joo xamante ni jëfam ci lislaam du ma ni sañ na ma wax ni musuma gis ku ko jëf. waaw xëy na am nañu ko jëf waaye ci moom laa gis moom Serigne Abdourahmane Mbacké li mu jëf ci jàngale ci moom laa ko gisee te ci koomu boppam fray boppam la ko daan defee. njàngale moomu nga xamante ni ñi jànge ci moom kenn xamul nu mu toll. bi mu demee ba daara ji am ay jàngalekat nag dafa wàññeeku di def lu jafe te mooy dem ba doon mag doog di bind. sëñ Abdourahmane téere yi Serigne Touba yi xasidaam yi lim ci bindul day bariwut, mbaa boog lim ci bind day bari na lool. téere bi nga xamante ni moom la mujj bind ñu mool ko mu génn ci màggal gi mooy muxaddimatul xidma. te wax nañu ma ni ma am na muxaddimatul xidma kubra boobu bind mbopp jotugu ko woon a mool. kon bu ñuy xool ay atam ak jëfam dañu naan sëñ Abdourahmane ku gudd aw fan la. ndax nitu kese mënut a tegoo li Serigne Abdourahmane tegoo woon ba noppi di dund juróom-benn fukki at ak juróom-ñett wala juróom-benn fukki at ak juróom-ñeent. jëmu joo xamante ni jaamu yàlla ga wérde wa jàng alxuraan jàngale ak mbind ba noppi boole ko ak doo xewlu lu munta ñàkk rek lay jëfandikoo ci aw ñam ak am ndox. am na docteur bu mas a ñëw seet ko ni ko day da nga manqué ndox léegi
dañoo bëgg ngay naan litre ak genn wàll ci ndox bis bu nekk. Cheikh Abdourahmane lan la ko tontu daf ko ni man day kaasub ndox nu ko nit mën a naane ci bis loolu moo ma jaaxal. kon jëmm joo xamante ni daawoo xewlu daawoo naan tegoo li nga tegoo ba noppi dund at yi mu dund kon ku gudd aw fan la. waaye am na wet goo xamante ne xañ na ñi ko jige woon rek ñoo ko xam ci moom muy joxe dimbalee muy li tubaab di wax social. moom day Mbàkke way ñàkk yi faqiir yi danañu ko jooy ndax jàkkaam jeedey bunt bi daraan fees dell ay jigéen ak ay góor ñuy bàyyi ko fu ne ñëw di ko diis seeni soxla mu di leen ko fajal. ñooñu day ñàkk nañu seen sàq ma nga xamante ni bii ci la ñu daan dundee muy Serigne Abdourahmane Mbacké. noonu mu meloon ci social noonu la meloon ci ak taalibe. Màggalu Tuuba buy jub si ñu war a setal dëkk ba muy mbale ma buub dëkk ba mooy jël ci alalam luye ay wata yu mag ay nit dugg ci mu ànd ak ñoom. kenn ku nekk xam na ni dafa amoon asma waaye bu ñu daan taal sébb yi ak saxaar si day ànd ak mbooloo bi ba mbale ma di jeex. liggéey yi daan am lu ci mel ni Xelkom sama classe gi dañu daan daw ànd ak moom ndax moom musta am ab dal. bu xëyee bu julee fajar ba noppi tàmbali liggéey bi bu ñuy dem ba digg bëccëg mu julli tisbaar ñu dallu mu dalaat bañ julli takkusaan buy dem ba jant so foofa lay dal bu subaa ñu xëyewaat fa. kooku moo doon Cheikh Abdourahmane Mbacké. moom sell ga jaamu yàlla ga teewul la waajuram Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daan wax ni da ngeen amoon ay dëkki cosaan ak ay tool bàyyi ko ñëw topp si sëriñ bi fekk si ko te mu jar ko lool. Cheikh Abdourahmane Mbacké ni mu meloon teewul moo mënoon ñëpp ci joxe addiya moo mënoon ñëpp ci liggéeyal Serigne Touba. ab murid saadix la woon ku laxasaayi woon saa fu mu mas a déggee liggéeyub Serigne Touba moo cay man. kon du Daaru Muxti rek moo ñàkk du yoonu murid rek moo ñàkk waaye lislaam moo ñàkk jëmm joo xamante ni bii kenn la woon ci ñi téye woon mbaarum mii di lislaam. loolu sëñ Moussa Ka waxoon ca marsiyab maamam ba garab gu réy ga keraloon waa daaru nee na jirim naaj waa ngarim ñuy jaaru. imaadu diina na aqlu imaanu wa saayibul islaamu wal ihsaanu. ceernooy kennul diine di rowook lislaam moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam. waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké mii day bu dee ci ay at mën nañu wax ni ku néew ay at la waaye ci kenn yi doon dundal lislaam day ci la bokkoon. kon du Daaru Muxti rek moo ñàkk du yoonu murid rek moo ñàkk waaye lislaam moo ñàkk jëmm joo xamante ni bii ci toolam bi la doon xëy di ci gont muy Cheikh Abdourahmane Mbacké. man nag ñàkk naa koo xamante ni bii fa ma tegoon kawe na lool ndax bari waa na ñu nekk bitim réew ci man lañ doon jaar ngir fasanteeg moom kóllëre. li ma jot ci ay woote ak ay message ci ñoo xamante ni maa leen yóbbu ci moom kenn xamul nu mu toll. tey jii di alxames suba di ajjuma di bis bi ñu koy ñaanal ajjuma jee weesu dellu seegul am na taalibe Cheikh Abdoul Khoudous bu wàcc ab liggéey moo ko doon taxaw. keroog bi mu ko taxawoo ba noppi ma nuyoog moom mu laaj ma kañ nga ñibbi si yaram wi ma doon dégg mbaa mu ngi tane ma ni ko waaw. xamal ko ni ko man tey téere bi ma doon bind génn na bu soobee yàlla danaa la ko indil. bii la ma mbokkum taalibe woo ca Ndakaaru ni ma gaawu dafee bëgg a ñëw ngir ñu ànd ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ma ni ko waaw waaw ndax war naa ko yóbbul téere yi ma bind. jëmu njoojee ba mu
raccroché ak man téléphone lañu ma woo wax ma xew-xew bi. kon mbokk yi lii dama ko doon barkeeloo rek, dafa mënul woon a ñàkk ci indi ko ci jëmm ci di Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. jëmm a ngi woon nii de joo xamante ni Mbacké sunu borom kenn dafa mënut a xëccoo ak moom, waaye sag nekkoon fi day xéewal la woon ci doomu aadama yi. kon li ñuy ñaan rek mooy yal na ko sunu borom xare aljana, dëkkale ko ak Serigne Touba borom Daarul Muxti ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi yal na sunu borom teg loxo ci moom. waaye yow de la sa waajur Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké doon wax ni nit ki bu dul dem ci jàkka ji miinu ko, saa bu faatoo bu ñu ko indee ci jàkka ja ngir di ko jullee jàkka ji daf koy rëbb. waaye yow de fee nga tëdd tey diggante sa buntu kër ba ak buntu bi nga daan jaar di dugg ci jàkka ji day min na la lool. fee nga tëdd day kenn xamul ñaata yoon nga ko daan baagante di dem ci jàkka ji joxe waxtu yàlla wi, boo génnee di dimbale way néew ji doole yi ba dellu siwaat ci kër gi. kon dañu koy jaale Serigne Mountakha Mbacké bi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba te tegoon Cheikh Abdourahmane Mbacké fu kawe. di ko ziyaare Serigne Bassirou Anta Niang ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, waaye di ko ziyaare Serigne Modou Awa Balla xalifa Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ak njabootu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké gépp. di ko ziyaare Serigne Abdou Lahad Mbacké mi toog ab jataayam mook ay rakkam, di ñaan sunu borom yàggal leen fi, wéral leen ba lépp lu seen waajur yéene woon te yëgul ñu yàggale ko. waaye moom day Mbacké